sukuri li rabbin karimin kaana shakara wartaji minhu fi daarayni abukara billahi min asheytaani irrajim bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi salallahu alayhi wa sallam sant cheikhna ahmadul xadim ñu ñaanal ak cheikh Salif Mbacké saa borom dolli ñu ko fayal di ñaanal jàmbaaram ji tëdd ja Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Salif ak mboolem rakkam yi di ñaanal Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne moo jiite kër Serigne Salif Mbacké ak i doomam ak rakkam yépp saa borom defal leen tawfiq ak taysir di ñaanal kilifa ak yoonu murid gépp nag Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne moo yilif ñëpp te mate ko sëkk ñu ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ginnaaw loolu nag ñu ànd ak Khelcom Xibaar TV ñëw fii ci Daaru Safour fekk fi jëmm ju baax Serigne Cheikh Farata mu am téere bu am solo boo xam ne bind na ko ñu fas ci yéene waxtaan ak moom waaye nag ñu ngi jiital ci ziaru daara jëpp Serigne Abdoulahi jiite mi nga xam ne mooy jëwriñ ni kër gi moom it mate ko lool di jàmbaar di suñu wëllëre lool ak waa daara ji ñëpp rek bàyyiwuñ kenn kon ñu ngi leen di nuyu di leen ziar kon Serigne Cheikh Farata yaa ñu tax na jóg tey jii téere baa ngi nii di Bughyatul Talib fi qawaa'idi tajwiid Serigne Cheikh Farata Gueye liggéey ko ci liggéeyu mucc ayib moom lañ bëgg waxtaan ak moom mu leeral ñu dëgg-dëgg jëmmam mooy kan ak ñu dugg ci wàllu téere bi saraaga bu baax a baax bu soob yàlla kon Serigne Cheikh asalaamaaleykum wa rahmatullah nga nuyoo mbokk taalibe أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته وسلم تسليما يسر بها كل صعب بلا كلف عبدا شكورا بترتيل وتجويد نفيت الأذى عني ولي سقط مطلبي فلا بد من شكر بذكر وتجويد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki Khelcom Xibaar ñu ngi leen di nuyu bu baax ginnaaw bi ñu jiitale nuyoo bi ak Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom ñaanal suñu borom mu yàgg fi téer noonu la ñu ñaanale Cheikh Bassirou xalifatu Serigne Saliou ñaanal suñu borom mu yàgg ko fi téer lool te ñaanal njabootu Serigne Saliou gépp suñu Xaadim mi nga xam ne moo wóotu Serigne Cheikh nag moom it ñu ñaanal ko suñu borom gën koo dëgëral ak rakkam yëpp duñu nuyoo beeg siyaar beeg ñaan gi yëpp nag dañ ciy jiital Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mu Serigne Saliou mi nga xam ne lii lépp mooma ak yi ci topp ak yi jiitoog yi ci waaji tege yëpp lépp rek moom la di ko ñaanal luñ ci xor-xoral mu néew mu bari borom def ko aw yiw te mu fekk foofa barkeb Serigne Touba xam naa duñu yàggal dañuy nuyu borom daara ji Cheikh Abdoulahi jiite di ko ñaanal suñu borom gën koo dëgëral te di ko defal ay tawfeex noonu lañ lay siyaare Baye Wade bu baax ak suñu technicien bi suñu Xaadim Mbay ak Baye Lahat Ka di siyaare mboolem waa daara ji yëpp rek di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex yu yaatu ak sutura ak ndam danga na ma maanaam man la kan waaw Serigne Cheikh tubaarkàlla jërëjëf ci nuyoo bu sell bu màgg boobu kon dañuy daal di jubal rek ci li ñu tax a jóg muy waxtaane téere bi ki bind téere bi nag moom lañ toogal nii kon Serigne Cheikh Farata mooy kan waaw sëñ Baye Wade jërëjëf Cheikh Gueye Farata de ndongo la lu xeebu loo xam ne buy wax moom la kan du yàgg ndax ak tojam daa bëriwul dara waaye gën a gàtt daal njaañ mooy cosaanam bu ñuy wax Modou Gueye di baayam Maguette Gueye di yaayam mu dëkk fële ca njaañ xam naa yu ci bëri sax yàgg naa ko leeral waaye comme jotaay bi dañoo bëgg mu jotaay boo xam ne ñu bëri ñu koy topp li ñu bëgg a xam di leen ko ci xamee te yu bëri gàtt moom njaañ daal mooy cosaan bi léegi nag dëkkuwaay ba di Touba sunu lu bëri nag ñu def ko ci Khelcom bi ci at yu bëree bëri kon incha allah lu ci bëri dina gën a ñëw ci biir émission bi incha allah tubaarkàlla Serigne Cheikh Farata kon day mel ni mën nañoo dugg ci Farata moom wàllu njàngam fan la ko doore ak fan la ko yeggalee jërëjëf moom njàngam moom bu ñu ci doon leeral day mel ne Farata ba mu xàmmee ba léegi day jàng day mel ne ba mu xàmmee ba léegi daal maa ngi fàttaliku benn bis ma nekk Touba di gis sama wajur wu góor
di am ñu muy waxtaan ab sëñ daara bu ñuy wàjjël booba xale laa xamuma ci dara sax am sëñ daara bu ñu bëgg a jël andi ko ca koñ boobu mu jàng man kay am naa sama dong nga ne toog nga xam ne loolu maa ngi koy fàttali ko nii maa ngi ci tiit lool foofu ba ma demee nekk ca feru ma fay ji sax ba sëñ daara ba jógee fa ci laa wax sama bàyyi na ko damaa bëgg a jàng ma am fu mu yóbbu foofa nag fa laa nekk ba wàcc fa muy Touba Foras suñ bay loo maa ngi ñaanal suñu borom yokk ay leeral te gën ñoo taas ci barkeem gën ko yóbbu àjjana defal koy tawfiq bu baax sëñ bay loo foofu laa nekk ba wàcce fa diggante 2009 laa fa jógee maa sàkkoon sama bàyyi tamit mu yóbbu ma feneen ci la ma yóbbu Njaañ bi ma demee Njaañ nit foofa toppaat naa fa ba xaw a sore diggante boobu li fa xaw bëri na waaye mutul ay ñaari at la ba am li fa xaw bëri na waaye bëriwut ñaari at rek la ci yàlla ci laa waaj nag Njaañ ci sama ci ni ma ko ci ni nga xam ne si bëgg naa ko ndax xalaat booba jamono boobu maa ngi doon xalaat dem fu ñuy wax njaareem kokki la njëkk a xalaat comme mu ci ay kii yu leer ma xalaat fi njaareem kama ci doon waaja ak àndal xëy su ba ci laa xalaat xel kon am ko mu ne sama xel nekk ma woo ko téléphone muy Ousseynou Thioune nekk bi nekkoon Daaru Marnaan ci yàlla naa daa xalaat sama xel ne naa ko woo pour ba xam yoonu xel kon nu may def ba dem fa par xëy su ba dem to romb Ousseynou seen kër ci laa gëstu yi bu war a gëstu ci noonu laa def ba ñëw xel kom bi ba ñëwee xel kom tamit ci comme ci njàng mi nga laaj nekk fi ab diir ku ñuy wax sëñ Cheikh Gaye moo ñu doon jàngal sëñ Cheikh Gaye jàngal nu ba ñuy beq ci diggante boobu la sëñ Cheikh mu sëriñ Cheikh Mbacke mu sëriñ Saliou doon laaj ñoo xam ne di leen mën a jàng tajwid sëñ Cheikh Gaye boobu it sëñ Cheikh mu sëriñ Saliou dafa wax sëñ Cheikh Gaye ne ko man de njàngum tajwid mi bëggoon naa ci tànn ñoo xam ne dañ ko jàngi sëñ Cheikh Gaye ne ko moo ne loolu de xalaatu sëñ Saliou la woon ndax wutu waxoon na ne de ni ngeen di def bay man sëñ Cissé yéen bu ngeen ko doon def xale yi dinañ ko mën sëñ Cheikh Saliou daan ne ko kon di salaw gën nga mu ci soññ ci noonu la sëñ Cheikh Saliou gën a gaawantu loola taxaw ci ñu ñëw tànn Touba Xelkom tànn Daaru Suba ci lañ ñu yóbbu ngaabu ñu mat fanweeri nit ak ñett ci lañ jàngee woon ci lañ dem jànge tajwid ku ñuy wax sëñ Abdou Khadir Diop ñu koy ñaanal suñu borom gën koo dëgëral defal ko tawfiq ak ay séeru yaat njàng mi xam naa tënk nañ ko waaye njàng moom waaw loolu bokk na ci jaaruwaay yi nga xam ne mooy jaaruwaay njàng tubaarkàlla suñ farata ñu ngi doon waaj a dugg sax ci kañ nga ñëw Xelkom waaye day mel ni daanaka date bi moo ñëwul rek waaye indaaleel nga ñu ñëw Xelkom bi tàmbalee njàng tajwid gi tamit day mel ni duggal nga ñu si ba dem ngaabu gi ñëw moom it date bi rek moo ñëwul su fekkee da nga indi date yi nga dellu si ci bu fekkee da ngay jàll tamit ñu def daal sëñ Cheikh kañ la xalaat nit ci dafa war a bind ab téere ci tajwid loolu mooy laaj bi ci topp bu fekkee da ngay jaaraat ci lale nag waa téere bi tamit ak bindu téere buy jàngale tajwid ci làkk wolof loolu la maanaam jëmmi Sénégal bëri na fi ñu fi def ay nusxa yoo xam ne wala ay téere yoo xam ne tajwid lay jàngal waaye téere buy jàngal tajwid ci làkk wolof nag mooy dara téere boo xam ne tajwid lay jàngale mu nekk ci làkk wolof ginnaaw bi nu jógee Ngaabu nekk fa di ko jàng sëñ bi it wax bañ fa nekkee Ngaabu di ko jàng biñ dikkee rek bis bi ñu duggee ci daara ji dañ ko fekk ci daara ji boobu man maa ci mag mu wax ma bindal ma ñëpp ma bind ko am nañu ñëwul moo woo leen direct ci sensé ne leen doonte ñeenti nit leen na ñëw ñooña tànn ñeenti nit ñu ñëw léegi ci la ñu sëñ bu woo daa ñëw na ngeen góorgóorlu liiru dara di ñu ko yombalal daal liiru dara tatbiix la rek nettiwut daan ne li ngeen xam ne aw jiwu rek laa ci bëgg li taxoon sëñ Saliou sañ ci Xelkom da taxoon sëñ Touba sañ ci Touba taxoon sëñ Saliou sañ ci Xelkom muy wut jiwu lislaam moo tax ma dajale leen aw jiwu laa ci bëgg loolu la ñu sëñ waxoon comme tay ci man maam duma ko fàtte léegi nag ci la ñu soññe xëy suba sëñ Abdou Khadir mi ni jàngal ñëw fu mu toll nag léegi mu ñëw sax taxaw xool nu ab diggante demaat léegi mu laaju ñu yitte ju ne mu def ko ci neexal yu ne mu wut ko wuti téere yu bari wuti ay basang wuti matelas lu ne sëñ bi def ko ci ñu ngay ñaanal loola yëpp ak njariñu gi ni ñu jariñ ci téere bi suñu borom def ko ay yiw te fekk ko fa mu nekk jox ko te bis bu set mu koy gën a fal di ko jox barkeb sëñ Tuubaa
léegi ci loolu nag bi sëñ bi defee loolu man bi ñuy jàng tajwid maanaam baat bu naqari moom dama ko mas a am baat bi daa naqari woon lool ba doon jàng sax da nga naan moom mënul waaye tamit la ñuy jàngale ci tabla bi moom dama caa farlu woon ba lu ci waay xamul moom dama koy laaj dañ doon jàngal ci tabla moom dama caa farlu woon bu baax a baax di góorgóor di ko bind ci wolof nag biñ demee ba noppi nag ci la ñëpp nag xame na sama kaay bi ma yor moom ku ci am loo fàttee da nga ko ci mën a xame ci la ma ñenn ñi di àbbe kaay bi ba am na ku ma aaloon benn kaay ba sax ci laa jaar ñàkk booba benn bi nag moom ñenn ñi di ko àbb ci laa ne na dinaa góorgóorlu def loo xam ne ku ko yor benn nusxa boo xam ne ku ko yor da nga ci mën a jariñoo ci loolu laay nekk di ko xalaat di ci def ba def ko di ko taalif di def di denc ci la sama benn xarit mu jaañ ñëw seet si ma am yu ma génneeg moom ba di ko wayal ci way yu noonu mu wane ci kontaan gu daan ma yow da ngaa xaw a nangam waaye da nga yow sëy bi ngay def ko génn de ma am ci laa yëg dugg gi ko lii dugg ma continuer ca di ko def ba mu egg nga xam ne ci noonu loolu mooy xalaatu nu ma def ba indi xalaat bi sama mbokk yi donga yi nga xam ne dañoo amoon yéene yi ma àllin sama kay ba ma ne nag naa fexe ba defal leen loo xam ne ku ko am jariñu far mu continuer doon téere tubarkalla waaw jërëjëf sëñ Cheikh loolu moom positif dëgg la alhamdulilah te sëñ bi feeñal na ci loo xam ne day mel ni ci taw fee xam la feeñee waaye kon nañu jàll ci laaj bi ci topp ndax bindu téere bi da nga ko xalaatee nag ba jóg jëm ci di ko bind boobu moom ndax jot nga ci jànkonte ay jànkonte yu metti ci téere bi wala boog moom da ngaa toog sa benn saal rek di bind muy dem wala noo jëflanteeg téere bi ba mu doon téere buñ mën a téye ni lii mooy téere bi waaw maanaam fekkee téere bi moom ci bind bi rek méttiwut lu ci bari ñoon Sénégal fii ñu xam dara di ko bind gi mën naa bañ a métti ndax la ñu cay daj ci coono bind man seetlu naa am na bëri naa yére yoo xam ne ba nii encre ci gis naa ne suñu fóotee du dañ mooy big bi ma doon binde waaye bind rek du métti Sénégal fii ginnaaw boo bindee ba noppi pour loolu mu yaatu nga war koo móol foofu la coono ne waaye lu ci bëri bind moom su motoon ñeenti atit ngay bind di far maanaam da ngay def loo bëgg def li ngay bëgg nag lu ci bëri du métti waaye boo jógee nag ngir taxaw pour móol ko jug taxaw pour toppaloo léegi sooy dund benn coono léegi foofu nga koy dund rek waaye mbind moom léegi ba nga cee bañ a dund coono la ak lu mu yàgg-yàgg lu mu métti maanaam bëgg lay àndal boo xam ne def li nga bëgg moom day baaxoo neex suñu sax kon day mel ni foofu andi nga ci cant wan nga ni bind bi moom tubaarkàlla waa kon day mel ni laaj yi ci topp mooy wàllu móol gi ak topp gi ndax topp day mel ni mooy jiitu móol téere bi ndax am na ñu ko topp wala da ngaa noppi rek daal di koy móol ak wàllu móol gi nan la demee macha allah sëñ Baye Wade mbirum topp googu maanaam bi ma noppee rek te xam ne man moom xamuy suma te li ma jàng si tajwid it taxu koo bari dama ne moom naa taxaw tem ci ñi koy topp moom mu bari ku ma xam ne am nga xam-xamam tajwid nga topp ko loolu moom foofu moom loo jàpp na dundoo ko ci yoon rek daanaka dund ko waaye nag lu wees la da ngay fàtt daanaka gis nga li nga tiim noonu ëpp na 20 nangam ñëpp topp nañ te li ci gën a bëri bind nañ ay taxaaris ñi ci bindu taxaaris ñu néew la maa ngi ñaanal sëñ Galas mi nekk la ci jumaa Tuubaa ji bokk na ci njëkk a topp ba noppi ñi ma soññ ba ma ñemee jël ku ne ma dem ci yow topp li ko sëñ Galas da cee bokk sëñ Galas da cee bokk waaye lu ci bëri xeetu bëri yi nga daan dem nga xam ne bër léeg-léeg mën ngaa dem am fa weer sax ci xeetu bëri yooyu waaye lu ci bëri boo dikkee moom foo nga tooy ci wëndeelu gi nga daan wëndeelu tournée yi waaye yëg gi nga yëg ne lii mënees na ca jariñu te lii mën naa àgg doon lu njariñoo rek day tax foo toll di ci dem moo tax sonne nañ ko Touba gi moom fi ñu fi duggut bëriwut ginnaaw Touba it dem nañ ba Fass Touré maa ngi leen di ñaanal bu baax dem nañ Kokki Louga Porokhane def nañ ci ay taxaaris Kaolack sëñ Baye Serigne Diop Njaaréem maanaam daanaka ñun Dakar fu bari wër nañ ko ngir moom nañ ko wër pour ñu toppaloo ko rek pour ñu toppaloo ko léegi ginnaaw loolu biñ ko toppee ñi ko topp ñoo nekk nii Serigne Bassirou Mbacke Xelkom topp na ko bind na taxaaris mu ne rabital Xuraan ni Serigne Xaali Jaxate moo jiite rabita bi moom it topp na ko sëñ Fallu Mbacke imam Serigne Gade mooy doomi ibnu sëñ Gade sëñ Fallu topp na ko
moom sonn na ci loolu sax. sëñ Abdou Lahad Mbacké Touba sëriñ sëñ Abdou Khadir la ku jàmbaara topp na ko moom it. sëñ Abou Baraka. sëñ Abou Baraka moom xamees na ko Touba ci kanam. moom waa Touba ci kanam ñoo ko joxoon. loolu tamit bi mu noppee daanaka mën la ci doon jëflanteel waaye njëlbeen ko waa Touba ci kanam nag bi ñu noppee moom la ñu waxoon ne nañ ko na ko topp. sëñ Mamour Mbacké Hamdi mi moom it topp na ko ndax moom suñu Cheikh mu suñu Saliou moo ko wone fa téere boobu nañ ko móol te luñ ci soxla mu ñu laaj ma ko. léegi nag moom mu ne nag comme dugg ci di móol dina ko xool. wax na ko ku ñuy wax na fi satu bu su moo ma ko wax. topp na ko am na ñu ma ko jox ñu topp ko door dem sëñ bi ne ko lii kat may na ca jariñoo. sëñ bi door ko jox ndigal mu móol ko. Cissé Madiana mooy Mouhamed Cissé boobu. sëñ Abdou Khadir Diop moom moo ñu jàngal tajwid bi. sëñ Bassirou Sakho Darou Salaam mooy naaf la jóg di may Darou Salaam bi. docteur sëñ Moustapha Diop Ndar. moom it sonn na ci lool. Baye Serigne Diop Kabir mooy Kaolack. sëñ Abdou Lahad Bousso Afia. moom it borom Afia Afia. waa daare Maam Jaara ja ca Poroxaan tamit. sëñ Moustapha Niang moom it moo jiite foofa daare Maam Jaara ja jiituwul daara ja waaye mbirum topp mii ñu ma doon defal fii. ña ko jiite woon ca la bokk. ak ñoom ña fa ne woon ñëpp maa ngi leen di siyaar bu baax. Cheikh Ibrahima Lo Kokki. waa Kokki ñoom it taxawaay bu am solo lañ ci taxaw ñett nit topp nañ ko fa. am naa fa ñaari taxaaris kenn ki nag moom bi ma booleeg baayam ba mu topp ko rek. baayam def taxaaris moom mujj def taxaaris waaye ñett nit topp nañ ko fa. yàlla na yàlla sàmm bu baax. sàmm it sëñ Ababacar Kebe moom it Kokki la. sëñ Sonia bu Jaxate Touba. sëñ Moustapha Diop Daarul Xadim. sama mbokk la. sëñ Sonia bu Jaxate leer ko. sëñ Sonia bu Jaxate mii doomi sëñ As Jaxate la. biir jumaay Touba ji moom ñoo fi jàngale xam-xam. way wi wolof yu neex yi ci kanam moom moo ko doon wax. macha allah. sëñ Xaadim Baan. daara Touba Daaru Salaam xel comme gii la. waa ahlu tajwid ñii mooy ñi ma doon jàngandool tajwid. ñoom it topp nañ ko. ka ca jiite ci topp ba sëñ Cheikhouna Mbacké la. ak ñoom Ndonga Badiane nag ñoom waa Daaru Salaam googu. sëñ Ousseynou Thioune Njaañ way wolof yu neex yooyu moo ko ci def. sëñ Daam Diané Mountakha Sohara. waaw Mountakha Sohara sama mbokk taalifkat yi. ñu leen di ñaanal bu baax a baax a baax a baax. topp bi daal sëñ Moustapha Diop Daarul Xadim. Daarul Xadim gëre. la yor daara ju mag la yoroon daara mi am léegi foofu moom la yóbbu Daarul Xadim. alhamdulilah yàlla suñu borom sàmm ko sàmm ñii ñëpp. amiin wax dëgg yàlla bu téere bi eggee ñii la. ndax koo ci jaar ak li ngay niiw xam-xam dalay wan ne la. lii war na si mën a jërëjëf. maam léeg-léeg du ñàkk sax mbooloo mi bëri na léeg-léeg nga jaar foo xam ne. mu demee ne waaye da nga koy fàtte ndax ñii. waaw ndax xëy buñ la benn yoon jàpp ci. moo tax maa ngi leen di ñaanal suñu borom sàmm leen. te yiwu ci génn ñu bokk ak ñoom ñëpp. barkeb Seexul Xadim. tubarkalla jërëjëf Sëriñ Cheikh Farata. kon yéen a ngi ànd ak Khelcom Xibaar TV ñu dalal tey Serigne Cheikh Farata fii ci Daaru Sakour. ñu waxtaane téeréem bu màgg bi nga xam ni. day mel ni téere bi day saf sëriñ bi muy sëñ ci Ahmadou Mbacké sëñ Saliou. kon sëñ Cheikh da nga ñuy ñëwal dara ginnaaw mool nañ téere bi. bind nga ko topp nañ ko. kon nag da nga ñuy ñëwal ci yi nga xam ni. ci yenn ki nga xam ni ñoo koy diglu. am nañ ci yenn laaj yoo xam ne xëy na buñ la gisoon laaj la ko. dañu ci coppal ay diggante rek yoo xam ni. da nga koy leeral ci wàllu tajwid beeg ni ñu koy waxee. bu ko defee nañ jàll ci laaj bi ci topp. macha allah dafa am laaj boo laajoon sax. fàtt naa ci ñëw muy móol bi. nga waxoon boo ñëwee ci ñi ko topp. waaw nga ñëw ci móol bi. waaw móol bi léegi móol bi. lu gën a jafe mooy móol bi. ndax ki ma sëñ Cheikh boole loon noonu. ñu ne nañ ko móol te luñ ci soxla ñu laaj ko. daa tax man sëñ bi xam naa ne móol na ko bu nëpp. ndax mi ngi war a def nag waaye. kay xam naa bu baax la sam xarit la bëri dem lañ koy déggante mu ne ma boo ñëwee Tuubaa nga ñëw fi ndax. nee na ma yow sëñ bi ñu sëñ bu boolee tax. ma jàpp la. waaye comme def ci lu am sëñ bi demet am demal nga wecc ko. loo ci am nga dimbali ko sa bopp ak sa yëfi bopp ak yëfi daara ji loo ci am. léegi diggante boobu moo damaa dem sëñ bi di ko móoloo waat te def na li war a def ba nag. donte lañ ci jot a móol bëriwul. ci laa taxaw tem nan laay def ba móol. fépp fu ma yaakaar naa daal fu ma fa jaaree moom jaar naa fa. ci yalwaan moom metti rek. yalwaan moom nag daanaka fi buntu ibbi ko. si nga am sama suñu changement. fi ma jaar bëri na nag fi nga jaar yëpp man moom fi ak cant génn lay mën a wax waaye fi ci des moom da ngay mën a kii noonu. foofu ñaana fa génn daal waaw kay. bari na fa ñaana fa génn léegi nag fi cant gi génn. bi may dem ci sëñ am sa li tax sëñ am sa mbir mi yéema ci man mooy bi may dem ci moom. li ma sol moom des naa set lool. yére donc la waaye bi ma fay dem am merte mi laa fa dem ndax daa am fu ma jugee. daa fekk ma am fu ma jugee. ba noppi ku ne ma woon na nga fi ñëw bi sàngam.
bi ma dem si am sax ay yëf mu sax def naa ko. sëñ Tuubaa dara sëñ Tuubaa nekk ci sa ñuy yooyu sax def naa ko bi ma demee nag si am sax comme koo xam jàpp ma foofu di wax kaañoo ma lu ne mu wax ma ak ni ma fa nuyoog dama ko wax waaye ci la sëñ am sa wax ki ne ci wetam foofu ne ko kii jox ko limu ëllëg waaye ci laa xamee ne kii ibbiru bunt yëpp bi ma fa jógee waaye it ma ne si Amadou Ba bu fekk sëñ Amadou Ba bi dañoo dinañ ci jàpp daal di joxe daan muy woo nga fa demee mu yëkkati téeméeri junni dolli li mu ëllëg ak téeméeri junni nag fayekoon leen doon 166 ba xam ne fekk ma xam ne nag sëñ Tuubaa moom mi ngi kéel boppam léegi nag li metti def lu baax yàlla mi la koy def loo wala yàlla mi tax nga di ko def moo lay dëgëral ba léegi ci jotam metti boo fakastaloon kaas ndox naan ko rek da nga yëg ne yow yàlla da ko jox ba metti du ci am day mujj yomb waaye daal ñu ngi foofu la ñuy waxee rek ñu maanaam bind mën naa yomb waaye moolu moo jafe mën ngay am xalaat jëriñ nit ñi mën nga xalaat bindaat leneen maanaam waaye noo def ba mool ko moo jafe moo téere bii rek fi ne am nañ yéene mool ko bu bari lool moo tax ñu ngi ci yelwaan ñëpp képp koo xam ne man nga ci dara ci mool bi mu jàpp ci bu baax a baax ndax bëgg nañ mu yaatoo te am nañ ci yeneen xalaat loolu dañuy bàyyi ba laaj bi ñëw jëm ci incha allah tarkalla jërëjëf Farata loolu am na solo lool kon loolu tamit ak soññee lay doon ci mbokk taalibe bi yëpp ndax lu mel nii kat lu baaxee nii ku ko dégg te bëgg a liggéeyal yàlla ab bunte ngi nii bu fi mën a liggéeyal suñu borom kon ndax yàlla kon mbokk taalibe bi des na ko dégg bu baax kon ñëwal ci laaj boobu ñu laajan yenn yi nga xam ne ci biir téere bi xëy na di nga ci mën a dugg ci leeral maanaam da ngaa wax téere bi da nga koo bind ci wolof te li ñu gën a xam mooy téere tajwid ci arab la daan doon nan la ñu def ba def ko ci wolof maanaam da ngay gis ci téere arab bi day wax wa gunna miiman summa nuunan suddida wa sammi kullan xarfi gunnatin bada arab noonu daan def loolu def nga xam ne gunna miim ak noonu bu ñu sadda ñu tuddee ko arafu ñu xun arafi xunna nga xam ne léegi dama koy saga ci wolof xamal ne miim day woon noonu gun sadd nag li ci war muy xunna del xunna yow xunnaa ngi naa la ko war nga xam ne ci way wolof nga koy way yoo xam ne ki dégg wolof bu ko déggee du jar ñu ko koy firil du jar dara da koy xam ci sensé du jar ma koy sara di yàggal da ngay ñëw ci ba tey ci arab da ngay gis ci tufatul atfal fa mu ne fa waajibun bu dee ci madd muttasil mooy wax fa waajibun in jaa xamsun ba'da madd fii kalimatin waza bi muttasilin yu'add na waajib la ñeem dikk na hamza ginnaaw madd gi ci benn baat looloy muttasil léegi nag man ci ni ma ko indee ci téere bi damay wax bii madd mooy muttasilun moo jiitu ci faran yoon ku jàng xam dellu des madd bii mooy madd muttasil moo jiitu ci madd faran yoon xëccaam gi ak xamsaam gi lépp nooy daje ci benn baat naa ko misaal kon mujj mu ne madd muttasil nag xëcc gi ak xamsa gi ñooy bokk benn baat bi dinaa ko misaal nag ci misaal asamaa nga ne ma luy àttee nga ne ahkaamu waajib moo di lii muttasiloo kan war na sitta moo di siis bul gàttaloo nga xam ne ci misaal yëpp noonu lay demee buñ demoon ba egg ci damay tëb lu bari rek xuruuf isti'la nga xam ne laam guy rëy ak ra guy sew ak guy rëy yooyu su ci wax nga ne laama ngi nii ak ra u day fu mu fi sewe bul ko di jël saa waa ji kon day nga kawe nga ne laam ak ra léegi-léegi day sew léegi-léegi day rëy fu mu fi rëyee bul ko sewal waaye fu mu fi sewee bul ko rëyee nga ne loolu leeru gët léegi war na maanaam ci laam bu dam mu jiitoo ak fata ci laahi tafxiim nga koy jàngee ne abdullahi fekkee tafxiim fata maanaam mask ak yet wala mask ci suuf ñoo jiitu ak wala mask ak yet ci kaw wala mask ak lonk ñoo jiitu ak laahi gi day rëy comme rasulullah wala wallah léegi fekk nga ne doole ma ne bu ko sa jiitoo ci misaal billaahi tarqiq la saay kon sewalal lillaahi fekkee maska ci suuf muy jiitu bi comme laahi gi comme billaahi lillaahi day sew doo wax billah déedéet da nga naan billaahi bu fekkoon benn nga ne wallahu rasulullahi noonu nga koy ñëwee ba ci fekkoon ra nga xam ne daa wax arra u laa bëgg a way mbiram de ndaxte mu leer arra u moom ku ko cof mu daan la yóbbu la teer nga ne ra daa méttee noonu ba ko cof da lay daan mu ne waaw ra moom ay mbir la yor yoo xam ne foofu da nga koy jàng moom boo ko cofee rek mu daan la nga ne leeral na ci tuut ma ne njëlbeenu baat ba bu dammoo mbaa fataa na la leer daf xiim ko comme raufun ruziqu nga ci biir fekkee njëlbeenu baat bi dafa damm wala mu fataa da nga koy taf xiim comme raufun ak ruziqu
maanaam mujjantalam it mu damma mbaa fataa ci lu wér yow na nga ko tafxiim na tafxiim neex na loolu ta leer bu fekkee mujjantalu baat ba moo dam wala mu fataa comme lan xaaru wala sabaro da nga koy tafxiim sabaro doone sabara déedéet sabaro lan xaaru noonu lay demee nga xët wi ci topp da lay wax raa yu war a raaw warsu yu ñuy tafxiim xët wi ci toppaat ñu wax la raa yu ñuy sewal ñëw ci lu bare bari téere bi daal noonu lañ ko defee ñëw nañ ci maxaa ñoo xuróof ak lu bare incha allah alhamdulilah tabaarkalla suñu bay waat tabaarkalla war a taw ko mal dara waaye téere bi li ci gën a yéeme mooy làkk olof yi ak way yi xam nga wax olof rek di ko waxub olof day lu am solo te neex a dégg waaye way nag day leneen way moom day fekk baat yu bari yoo xam ni dañ la ko war a leeral way day ñëw rek tegaleel la ko ñu xamandoo ko kon téere bi loolu moo ci gën a yéeme boo ko jàngan sax ba mokkal way yi te déggoo tajwid bi day mel ne loolu képp di nga ci am xam-xam bopp boo xam ne kon tubaarkàlla suñu Cheikh ñu ngi la ciy jaajëfal baax alhamdulilah kon nag suñu Cheikh fi ñu toll téere bi maam yaa ngi nii di ko wax mbokki taalibe yi waaye ku jógoon tey di ko wër fan ak fan la ko mën a amee ci réew mi waaw Dakar am na fa Touba yi am na fu bari am na Njaaréem am na côté Louga Gueye Njaañ fan ci ñu ne foofu ci Njaaréem fan ci Dakar Masaalikul Jinaan ku ñu wax seen Jili Buso tubaarkàlla Njaaréem ku ñu wax suñu Moussa Thiam côté Louga Gueye ku ñu wax suñu Ousseynou Thion rek lu ci bari nag ki nga xam ne dafa soxla téere bi wala mu bëgg dugg ci groupe WhatsApp bi ñu ko jàng lu ci bari nag woote 77 rek 615 39 63 615 39 63 daal fu waaye mën a nekk te bëgg téere bi wala bu ko wootee des na ko orienté ci fan la nan lay def ba am téere bi tubaarkàlla nan lay def ba am téere bi fu waaye mën a nekk rek bu jaaree ci 615 77 615 39 63 dana mën a bindu ci téere tubaarkàlla loolu leer na jërëjëf suñu Cheikh kon de day mel ni téere bi bi nga ci defee coono yooyu ba mu tasaaroo ci réew mi léegi nag téere bi foo toll ci yeesalaat yi yaa ngi ci xalaat di ko bindaat wala nga koy bind ci yeneen làkk wala foo toll ci yeesalaat téere bi ak jëmmalaat téere bi jërëjëf sëñ Baye Wade li lenn rekk ci jafe muy móol bi waaye bu dul woon ak móoloon konoon génn waat na yéen bi maanaam fi na nii bii nii warsu la waaye xafsa bi bind naa ko ba li ci des bëriwul pour jàngale ko ci xafsa bu warsu bi nii ma bindoon ba noppi traduire naa ko ci français wolof boobu noppi na móol doo nga ci desoon léeg-léeg nga yaakaar kenn dem ba jàpp ne da nga fa jële loo ko móole mooy loolu waaye am nañ ci kii yu bari demoon nañ ba Thiès ci studio boobu xaatimatu munaajaati jàngale ko ci ay band mais far daa tombé bi ñu ko jàngalee ba jóge ci yooyu sëñ bi yóbbuwaat nu nga bu ñu jàngale ji tajwid wante ñu foog ne man waaj dina ko ma topp mujj waaj wooñu nañu nag pour mu toppee moom yow da ngay ñëw ñu topp ko ñu war ko ibbiwaat waaye loolu sëñ Alaaji Mbàkke mu baax mi da cee soñña yoon ba maa dem ba du faa jaar ci téere bi nañ ko def ay band dama ko wax yoon ba defar naa band yi waaye dem fa topp ko moo des léegi nag def ko ay band def ko ci ay audio ñi nga xam ne mën na dugg ci groupe WhatsApp mënu ko jàng PV mën na jël audio yooyu mën na cay jàng traduire ko français ba nga xam ne nit ki nu mu amutul lay ci jàng tajwid wala gëstu ci ba mën cee xam li muy def loolu moom am nañ ci ay yéene yu kawe ñu ciy sàkku ñaan ci ñëpp waaye di wax ku ci am noo ci mën a jàppe rek ñu jàpp ci bu baax ba mën a kii incha allah léegi wàllu mbind mi ci yeneen làkk yi loolu dafa am ay xeeti universitaires yoo ci àndal wala ay yenn mbokki taalibe yoo ci àndal wala nooy def ba di ko mën a def ci yeneen làkk yi waaw mbindinu wolof mi dafa am ñu ko man daf see am benn waay bu ni ma waxoon nag boo ma joxee ñaar fukki junni dinaa la ko defal fekk man bëgg naa ko ba di ko wut bëgg koo def par ma am ko ma ciy waxtaanal fekk kooku moom sax moom si jëm boppam ñi mu ko jàngal bañ man ko doon daa bëri mu ne moom boobu dinaa la ko defal ci dara ma ne ko moom boo ma ko defalee moom dinaa du mu gàtt dinaa la jox 75 000 léegi yaakaar naa benn junni ci desoon yaakaar naa ma di léeg-léeg ñuy bind maag moom ma koy wax muy bind ñuy def ñuy toppaat di xool léeg-léeg ma yëkkati dara jox ko su di yaakaar naa ma toog dara muy ku baax nag sëñ imam waaye bu fàtt turo sax ngay ñaanal suñu borom dolli ko taxawaay dëgëral ko bu baax a baax
moom it sonn ci bu baax a baax bi waaye moom yéene boppam ak jàpp ci la jubloon ci yàlla alhamdulilah incha allah waaye bu baax la bu baax la daal suñu Abou Baraka la nekk est-ce que tur bi nag moo bëgg a def tubarkalla jërëjëf sëñ Farata ñu ngi am mbégte bu baax ci jotaay bi seq gi ñu seq yow jotaay bi alhamdulilah kon nag sëñ Farata laaj bi ñëwaat mooy maanaam boo yëgee ñu ni Farata kat am na téere boo xam ni téere tajwid la te ci làkk olof lañ ko bind te ñu yëg ñi Sénégal wala àdduna moom la njëg ni moo jëkk a def lii loolu ban yëg-yëg nga ci am ci boo déggee lu mel noonu ndeysaan xanaa santaat yàlla bu baax da ngay xam ne ñaanal waaju baax moo dal sa kaw waaye doo ci dara Sëriñ Touba dégg nga loolu ma la nettali woon léegi ne sëñ Saliou moo ko waxoon bi sëñ Cheikh Saliou ñëwee di ci doxee jéego ñu wax ko mu ne loolu de gën na maa soññ sëñ Cheikh Saliou dajale ñu daal ne aw jiwu laa ci bëgg jiwu sëñ Cheikh Saliou woowu bu demee bañ naan lii génne na ci loolu da ngay xam ne loolu wér na da koo sànni ci seen biir rek mu dal sa kaw waaye doo ci dara te fa mu jógee daa gën a sori loola ndax Sëriñ Touba qaadallah maxtaar lahu ku ne xam na fan la tolloon ci njàngum tajwid boo jàngee téere boobu ñuy wax am njàngam dan lay wax ne la mokkal na tajwid na naar ba mu doon sol alxuraan dégg nga ko xifsan wa tajwidan wa tafsiran la ko wax ci yu bëree bëri njabootam bi bu ñu daan jàng alxuraan da nga yëg ne jàng nañu soñ nañ njaarim gi wax nañu ne fa daan jiite jàng bu wér lañ daan tajwid lañ fa daan kii sëñ Tuubaa moom nag ay bayiti xasidaam boo ko toppee dafa bëri lum ci ñaan ci mbir njàngum tajwid wér na am na fu muy waxee yasir biha kulla saxabin li bila kulla fen abdan shakuran bi tartil wa tajwidi nafaytal ada anni wali suqata matalabi wala budda min shukrin bi zikrin wa tajwidi dàqal ku ma dàqal na ma lépp lor li ma soxla lépp mu defal ma ko mënta ñàkk kon ma di ko sant soo koy sant mën a jàng alxuraan di ko tajwid am na maanaam am na fu muy wax la ziltu ashkuruhu bil hifzi fi xaladi wa fi tadabburi bi tajwidi wan nawaari wa habliya tafsira wa tilaawa bi moom moo gën a siiw ñu bari xam nañ ko wa habliya tajwida wal xalaawa wa jumlatul ubbaadi wa zuhaadi wa habliya tajwida bi ijtihaadi maanaam bayit yu bari la am na yu ma ci dajale te dugalu ma ko ci téere yoo xam ne kon da ngay xam ne lii bëggu sëñ mag bi la wax bëggu sëñ mag bi nag ñëpp xam ne lu mu bëgg moom dana ko am ak lu mu ñaanoon rek wax na ne suñu borom da ko may ba noppi door ko wax ñaan kon boo nekkee kenn am ndaw ci biir kër bi di ko ñu xamut di ko am njàngam soriwut yu jekk-jekk ngay dégg na yow yaa bind téere tajwid ci làkk wolof boo xam ne nee nañ Sénégal yaa ko njëkk def fi ne keneen ko defaatoon kon dañ naan ab deuxième la loolu da nga yëg ne doo ci dara ñaanu ku baax maanaam ab sànni la ba maanaam ab tuule boo xam ne mu dal sa kaw waaw ñu ngi ciy santaat yàlla bu baax di ciy gërëm yàlla bu baax ndax fi ne nii moom yaatu na luñ ci moo loon jege woon na ñaari junni te jeex na te groupe whatsapp yi ñu koy jàng ci groupe whatsapp yi donc fi ne nii 6e groupe ubbi nañ ko ci groupe bu jàng day jàng 4 mois ba jeexal beneen groupe tàmbali ñu jàng te fi ne nii 6e groupe ba 5e groupe ba fi ne mi ngi xalaat boo xam ne nañ def ba 5 yëpp dajaloo xoolaat tuuti ndax ñoom ñëpp yëg nañ ne mën nañ ko te xam nañ ci lu bëree bëri maraajaat tuuti ci ay fan seet fu mu tesee ku ci ne am luy wane ne jàng ko ba bañ jox la ci ak kii yooyu yëpp ñu ngi ci waxtaan ak ñoom incha allah fu mu toll dinañ ko gën a kii incha allah alhamdulilah ok incha allah barkalla sëñ Cheikh waaw sëñ Cheikh day mel ni liggéey bi day mel ni am nga ci tawfeex lool waaye liñ doon laaj ba xam ndax liggéey bi ci biir daara yi ndax sol nga ko ci ay nit ñu bari wala jotoo koo yaatal ci biir daara yi ba nit ñu bari jàngal nga leen ko bañ man ko comme ni ngay wax ci groupe bi am na dongo yoo xam ne ci biir daara ji lañ nekk sëñ bi féete da woon la ak ñoom nga def ci ñoom lii loolu am na lim wala amul ab lim waaw lim bi kay waaw bari nañ loolu lim bi daal laa dul xam na mu toll mool am na kooku sëñ Baye Bo Ndiaye salaatal ne bi maa ngi koy ñaanal suñu borom bu baax mi may wax naan ma daj fi ne da nga leen war a xam da nga leen war a dajale ci këyit waaye bi mu mel ne cëpp Tuubaa xel ko ci la defoon ay jéego yor këyit yaag téere yaag yëpp dem si jaagee na ko lii moom ñu def ba mu jaar jàngale beeg yooyu
te ginnaaw loola it buñ feeñ ci woon waaye suñ daaree ñoom ñoo mujjoon dajaloon dañ ko bëgg a jàng ginnaaw foofa ca Tuubaa Xelkom ku muy Abdou Baax tànnoon nañu ay nangam ñaari xale yu mokkal di ñëw ci man di jàng tajwid ak samay xale bopp di ko jàngale yàggul dara nag ndax 2014 lañ fa nekk 2015 2016 lañ fa taxaw si Daaru Sakoor bi bi ñëwee Daaru Sakoor tamit fexe nañ fi ba ñu koy jàngale moom ni ma ko bëggee woon aw ma ko noonu waaye doon nañ ko def ndax ku ci nekk say gone ngay jàngal marax gu jot kenn bàyyi sa kenn dem jàngale bu ñuy jàng tajwid ci ñeent ñi fi nekkoon mën a jàngal tajwid lu ko mu juróom noonu lañ ko doon defee dem nañ ba mu yàgg nag ma am tawfeexu am ab groupe mat fukk ak ñaar ba ma fi jox ma jàngal leen tajwid ñooñu nag jàngal naa leen bañ noppi ñu tànnaat ñeneen ñu jàng tajwid ñi ma tànnaat noonu laata ñuy nopp la sëñ bi wax ne daf maa bëgg a tànn nag yóbbu ma ngaabu ma jàngal ñooñu ma jàng ñu tànn ci daara yëpp nag indi foofu ñu jàng tajwid ngay sant yàlla bu baax ñooñu di 48 personnes tamit ñi nga xam ne nag moom ay benn lan ndax groupe yi ba may def groupe yi di jàngale tajwid gaa yooyu dama ibboon groupe boo xam ne si tamit waa daara ji la groupe yi moom ko ci bokk da nga wut connexion waaye waa daara ji moom yokk ma ko ñoom du téere la du kii noonu laa ko nosee woon doon naa jéem li ma mën daal ci jiw bi nga xam ne moom la sëriñ bi bëggoon luñ mën ci lawal ko di ko lawal ba tax na it ngaabu googu daanaka bi ñu sëñ bi delloosee ci ginnaaw koor bi lañu mën nañoo dellusiwaat fii ba amaat bañ dajalewaat yaakaar naa tegaatoon ci weer wala boobu yàggut ci ginnaaw koor gi rek tabaski gi la sëñ bi def jëfam de waaw barkaale sëñ Cheikh macha allah kon day mel ni fii jamono toll wax nga ko léegi sa biir wax am nga ab jumtukaay boo ubbi ngir mbokk taalibe yi fu ñu mën a ne ci àdduna di mën a wéyal loolu nga di ko doxal ak ñoom léegi nag béréb yooyu moom maam ku ci bëgg a bokk nu muy def ak yan sart mooy sart yi nga xam ne moom nga tënk ci biir mbooloo moom sart yi bëriwul lu ci bari boo xoolee nañ ko nose da ngay xam ne fexe ba nose ko lañ def fexe ba jàngal nit ñi lañ ci nuru lu gàll la ci nuru luñ ci gàll it muy wecceet woon ca gàll yi boo ko déggee da ngay xam ne jubluñ ci wecceetu dajale xaalis waaye da nga xam ne dañ cee jublu connexion ba ñëw téye 4 mois la ñu koy jàng téere bi yëpp ci weeru 4 mois yëpp nit ki bi dugg 5000 dong la ci joxe 4 mois yëpp 5000 dong la joxe dugg ànd ko ñun sart amu ci lu dul soññ kuy dugg dinañ la soññ ne la lu ci ab groupe nag pour nga jariñu ci boo duggee da ngay ànd ak ñun ci njàng mi di bind di dugal di tare li ñuy wax nga tare ko ndax mooy tax bu groupe bi jeexee ñu leen di laaj xalaat fekk yow li ñuy jàngale mën nga ko waaw loolu noonu la groupe bay doxee 4 mois yëpp rek 5000 rek la ci nit ki barkeelu pour dugg ci groupe bi alhamdulilah kon sëñ Cheikh kon ginnaaw laaj yi moom liñ ci yéene woon egg nañ ci cëppaandaw bi ñu ngi jàkkaarloog nag Xelcom Xibaar nga bokk ci kilifa yi Xelcom Xibaar moom yan kàddu nga ci indi ak kàddu yan ngay tàggoo mbooloo mi kon jërëjëf sëñ Mbaye Wade yokkaan naa xam noonu la ñuy santewaat sëñ Xaadim Mbay nga xam ne mooy technicien bi Xelcom Xibaar TV sëñ Mbaye Wade tamit moom mi nga xam ne mooy borom Xelcom Xibaar ñu xam ko bu baax jamono ba muy yónnee ay SMS suñ téléphone yi ñu xibaar xew-xew yi xew ci daara ji ak yeneen yi nga xam ne dañ ko war a yëg jamono booba SMS képp la ñu daan yónnee te loolu yëpp fi la ñu fekk di ko kon bu demee ba jumtuwaay yi taxaw dañu jël nii ñun ak waa Xelcom Xibaar du doon lu ñu bett waaye tamit dina doon lu ñuy neex waaye te di ñaan suñu borom gën koo barkeel suñu borom yombal lépp suñu borom def tawféex ak taysiir suñu borom yëkkati ko ba fu ñuy déglu ab waxuma la siit waaye télé mu egg fa bi barakat Seexul Xadiim te lu ma nekk la ndax lépp yàllaa ko moom te nit ki moom doomu aadama bu xasee ba doon doomu aadama xam li ko war di ca ne li yàlla joxe lépp lu mu ci jombale boppam daa xamul yàlla rek moo tax li ñu ci bëgg la ñu ñaan yàlla te jot na ne yàlla mën nañoo jox lu kawe suñu jot ndax yàlla ñu ñaan nag matériel yi yëpp suñu borom yokk ko gën koo dooleel
gën a dooleel xelu ki nga xam ne moo ko yor ba fu mu war a yaatu yëpp mu yaatu ko barke Sëñ Tuubaa am nañu mbégte bu baax a baax a baax macha allah macha allah suñu farata kon boo amee laaj boo xam ne jàpp nga ni waroon nañ la koo laaj te laaj ñu la ko waaw moom kay laaj yi mujj na taw feexe ba yaakaar naa lépp mujj na taw feexe alhamdulilah dañuy santaat waaye di ñaanalaat sëñ Cheikh Mbacke alhamdulilah tabarkal sëñ Cheikh daal moom la ñuy ñaanal ci lu nëbb ak ci lu feeñ ci yàlla mën na ko de di waxaat ne it téere bi nga xam ne aw jiwam la woon mu ne aw jiwu la moo ko tuddee it tur wi di boo xëyatu taali fii xawee andi tajwid ba noppi biñ njëkkee dem wan ko ne ko téere bi dañ koo génne kii topp na ko kii di tàmbalee leeral mooy andi da ngay teg nii te nga dem toog ba ci kanam moo wala ginnaaw bi ma génn fekk Poroxaan laa fekk ma dem ca barabu soxna Jaara ba siyaar ñaan ñëwaat toog ba ginnaaw takkusaan mu wala ma dane ma wow góor yow kat jàmbaar ne kat ci bi mu gisee kii daal di yëkkati xéewal bu bari daal ne maa ngi la ko soññee te ñaanal ko yàlla alhamdulilah maanaam buntu yi foofu la buntu yëpp ibbi ko wér na buntu yëpp la ibbi ko yàlla kon bu ñuy wax ab téere buy jàngale tajwid ci làkk wolof la ñu bind Sénégal dafay door am fu mu génne xelkom ak sëñ Saliou sëñ Cheikh Saliou te buñ la ci tuggee ab sag la bu la sëñ bi jox rek waaye doo ci ñett dërëm waaw kon ñu ngi santaat ñëpp di gërëm sunu ñaari wajur yi di sant sëñ Tuubaa bu baax di ñaanal émission bi ku ko seetaan rek mu doon fajuk say aajo partageel vidéo bi nag waa Xelcom xibaar su ko defee waaw di gën a yaatu alhamdulilah te egg fépp foo xam ne si seen dañ ko fa amiin ndax yàlla asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf ñu Cheikh Farata sant nañ bu baax a baax a baax ñu ñaan saa borom nangu liggéey bi te barkeel ko lu ngeen ci sàpp rek yal na leen Sëñ Tuubaa defal lu kawe seen jot dara ji xasida barke borom Tuubaa kon nga ñaan rek ñu daal di ساني دفعا يدلو إن سأرى يما الربيعين غيتا كان الشكارا وارتجي منه في الدارين بكارا